البراخ إيفنس البراخ إيفنس البراخ إيفنس البراخ إيفنس Kajate na jere hatoma E papa se enye ferozon E ngorma kanyota e garmi refe Nenke nanga gada anoma Kajate na jere hatoma E papa se enye ferozon E ngorma kanyota e garmi refe Nenke nanga Derejef mboki internet ba du 100% Découvert TV Nyo gambe tchek kontante bu baakha baakh ñu déllu sa tay yeen ci suñu jotaayu lamp fasiyene waxtane lamp di nga xamni nak moy lampeur digënté balla gay ak Mustapha Tim waye bala ñoo dugg ci waxtan bi ñu ñu tek suñu lamp la le grand champion abou fiou ma ngi ñu dina xaar ba la ñu tek bokk internet ci abou ma ngi xaar waaw ay mbale rek ñu ngay fay bu baax di santat yalla bu baax rek di julli wat ci yoonte bi sant suñu ñaari way juuru bi ñaan yalla rek ñu bañ fi wax ni ñu xey bi nuyu monde lamb yëpp di wax suñu mbokk internet ba du 100% Découvert TV nañ abonné ci chaîne bi parce que 100% lamb nga fiy dund émission bi di wàcc ay lamb badu ñàkk koo seetaan wóoru émission la boo xamante ak lu lamb dañ koy bàyyi xel di xaar say question ko masaallaa mu nekk ay kàddu yu am solo diggante balla gay ak Mustapha Tine Abou ñaari mbër yi ku nekk dem nga insect préparé wala boog balla moo dem insect Mustapha Tine dem fële ca Côte d'Ivoire préparé lambam ñaari mbëri pasante ci arène nationale buñ ci jógee ku nekk delluwaat nekkal sa préparation ñu tasantewaat signature waaye yemuñ ca ku nekk def ay séance d' entraînement keroog ñu wax ci waaye tey nag Abou dañuy dugg ci biir géew bi diggante balla gay ak Mustapha Tine gannaaw bu arbitre wax leen ni lamb na ko ni lamb bañ arbitre sifflé ci diggante Mustapha Tine ak balla gay numéro 2 ku nekk jiital tànk càmmañ tàllal say loxo càmmañ fasiyene lewto balla gay Mustapha Tine badu combat bu neex combat la boo xamante ne enjeu bi enjeu bi la combat bi moom moo bari bul fàtte ne kii waree bool mu Mustapha Tine champion la boo xamante ni performance yi nekk moom moo tax balla gay rek nekk si contre performance bu doywaar boo xamante ne daan Mustapha Tine moo koy indiwaat ci biir lamb muy champion boo xamante ne bi mu daanee Samba Law ba tey champion la boo xamante ne ni à l' âge bu pat à l' âge de 25 ans le jël roi des arènes ñu ki di toog 15 ans daanuwul balla gay daan ko muy champion boo xamante ni nii bi ko balla gay di daan tourne le 8 ans yoo xamante ne ni moom la téye roi des arènes bi muy champion boo xamante ni comme li may wax rek mbër dafa judd fekk njëmb li ci kër gi muy champion bu mag boo xamante ne kuy sa bàyyi ñu ne dugalees rek doy na ci wàllu lamb muy champion boo xamante ni balu ci génération mi nga xamante ne ñoom la début doon door ci lamb moom moo si njëkk jël risque dem bëri jëy yax yi yax yi jóg yëkki ni ca jamono jooju noonu daan ko muy champion bu mag boo xamante ne ni comme li may wax rek bërekat la bërekat la boo xamante ne bi duggee ci lamb ba tey mu ngi wane mu ngi wane boppam ci lamb balla gay kenn dootu ko présenté ci biir lamb Mustapha Tine nag nekk champion boo xamante ne waree bawal moom it bu fàtte ne moom it dafa judd fekk njëmbër ci kër gi muy champion boo xamante ne ni comme li ma lay wax rek reefan tund boo gis ci at tund bi tund nekk tund bawal bi yëpp tund bawal waaw ñu ngi koy pousser vers la victoire muy champion boo xamante ne loolu rek la desal waa bawal rek ay champion daan non ba rek ay champion bi daane bi bu fàtte ne premier combat arena mu ngi ko bëleeg maa au Seras waaw muy champion bu mag boo xamante daan ay Elias Diouf ay champion yu bëri la daan ci carrière bi Boy Sey Dab ko non ba pare sax li ci doy waar mooy ñi mu daan yëkkine junior deux fois non ñi mu daan ci carrière bi dañu bari tey jii nii badu tey taxaw tey di lim palmarès su Mustapha Tine ci bari wax la bopp taxaw di lim palmarès su balla gay ci bari wax la parce que ñoom ñaar liñ fi def ñu fi tege ñoom ñaar liñ fi def ñu fi tege waaye Abou fi balla gay échec Mustapha Tine dafa ñëw réussir loolu lan lay impacté ñoom ñaar ci biir géew bi waaw même ci signature bi sax Mustapha Tine mu ngi koy wax waaw ne ko Mustapha Tine mu ngi koy wax mais balla gay fi mu ko jàpp mooy ñi nga daan ñëw mais yow man maa la daan kon tey saa bu dégg Mustapha Tine dafa amee bor boo xamante ne nii foog mu daan balla gay pour mën a fay bor boobu noonu muy champion boo xamante ne ni ba du defet am defet yoo xam ne sa biir carrière day taasal sa palmarès day am defet yoo xam ne bu fàtte rek balla gay Mustapha Tine combat royal la ko balla gay daan waaw loolu doy waar defet boobu noonu dañ ko bind ci mu ci archive yi ci archive yi dañ muy bi balla gay jëlee roi des arènes ndam lim ci njëkk am ci Mustapha Tine waaw loolu kon c' est soir la waaw muy combat boo xamante ne nii bor combat la boo xam ne enjeu bi dafa bari avant tout sax dañuy féliciter borom Alburax muy Baye Ndiaye parce que Baye Ndiaye combat bii nii mu décroché combat la boo xamante ne nii badu dafa yeewaat lamb lamb li muy nelaw combat bi daf ko yee ba pare ñu ñëw indi si
seni fem non non la couronne de l'empereur Tchaouli Barry albura ba mu fatani histoire bi ci Assane Diouf la tambalé histoire bi Assane Diouf la tambalé histoire bi ñew dembu jog dembu jog ji histoire ba nga arène nationale nationale un combat bo xamanteni ba comme lima lay wax rek combat la bo xamanteni fetal jaar man bu ko ci bañ combat la bo xamanteni bu ci bañ beure ba non badu badu ñaari mbeuri bu fatani tabatine ñu beuri ñu ngi nan mënul beure tabatine champion la bo xamanteni ci tayam ni muy beure parce bu fatani kuy debbu ciol ñol muy debbu ciol di plaque de la balle plaque ñol muy mbot ñol la mo xam non non badu beure bu wor non man lima jaxal tabatine dafa am ben wax bu mbok ne lamb ji ndara ni ci nek beur nañ lool waye kenn dakuma ci beure ndax te beure bu wor la beure non kenn dakuma ci beure so di gis taay bi mu yor bu ko beure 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 cham la ngal manam beure beure mbeureum tan waru ko ci bir lamb mom lu wor moko war ci bir lamb te lu wor lay def ci bir geew parce que mom bu la debbe ciol day day nax di plaqué bo dawe jaar ci bëgg di bo dawe jaar te bal faté bu faté tabatine day tak di arasé so bo xolé ni mu daané boysé boysé bo xolé ni mu daané boysé mo ñu gënë jion du bu wër ndom yi gënë jion buddi ko ba ci kaw do ba ci suuf mu champion bu mag bo xamanteni ni nak ben yoon la joom mësa joom nak ci bëri ci bir bëri moy mok bazooka moy ba muy taxabal nan day xatar bi wa pongal du bëri lolu muy combat bu neex bo xamanteni comme lima lay wax rek bëri kat ndanan moy bëri kat waaw wala gay beure kat la bo xamanteni ndanal la ci bir ndar tabati di beure kat bo xamanteni ni mu beure kat la bo xamanteni lu woor lay def ci bir geew ci bu sew bi ci walum beure ko fay def abou non bala gay lañu jox la ci bu sew bi badu sa bala gay mbeure ag nako fi sori ci bir lam mu dal la ni manam bu jeli spectaculaire yi bala gay dal tabati danu ko kon bala gay lañu jox la ci bu sew bi ci walu beure muy combat bo xamanteni ne ku nek rek dafa am lo mom ci bir geew waaw parce que tabati champion la bo xamanteni bu diglo bala gay rek taxaw xaar bala gay day dugg ci ay tasu ballagay parce ballagay attaquant la bo xamanteni parce attaquant toujours bo attaque tabatine dafa wara fermé dox top ballagay parce bu doxé top fermé ballagay rek day déstabiliser bop ballagay bi li ci nek observation sans déclencher mën na ñak ci combat bi non observation tabatine bu défé observation sans déclencher rek day dugg ci avantage ballagay parce ballagay day dox wutiko ok ballagay day dox ballagay def ci bois bois ballagay def ci triser non ball non ballagay wuro triser tabatine ci bir geug ballagay tabatine bu déggé gis bo déggé ñu la ballagay triser na tabatine bir geew gi rek jappal na tabatine dugg na ci avantage ballagay parce que tabar sa ballagay nek na combat bo xone combat bi wuro di parce que combat bu tibé avantage ta tabatine la ben ci avantage tabatine parce que bo nga meuna may tabatine mu dor lu gauche yoy lo dang koy may ballagay waru xex bo xamni ci combat bi xex bu am règlement de guerre la ballagay wa sa avant balde bu ko beugé réussir dafa ñew tour ñaari law yi jaxassé ko ba wara bi nan koy choppé dugg bi tabatine yeug ko té ama sen non la def du mo touché ko wa parce que ama sen nak bu fatane ama sen dafa jël ko ama sen li su dul dumi jël tanku tanku tabatine bi li su dul parce que dafa jël ben hypercule bok mo sa moko wo ci tanku tabatine bi bokul parce que ba ñom ñaar tanki ñi jital bu fatane dañuy ñëkkante ko wa ñom ñaar dañuy ñëkkante ko parce que nak kor nak toujours souvent bo bokké comme ñom ñaar ñi ñëkke ay garde normal ñoo bokku tank bu ñuy jité les corps ku ci ñëk japp ci sa morom rek da ngay fermé ki nga xamantene mom moy sa côté chamoñ ba paré yow ñom ñaar bu fatané bu ku ci corps sa loxo champ sa loxo ndey jor moy sa loxo ndey jor moy sa for manam ñëk japp bi ci corps bi da ci am solo ñëk japp bi ci corps bi da ci am solo mais bëré bi wala ngay warul bëré ji bëré ta bëré ta fatin ci digg bi manam diko non beure ci flan non balla ngay nim beure yakh yi job yeke ni non la wara beure ki nga xamanteni moy Moussa Wade fekke dañu jappante ke non bu ko def wa wa mais limuy def dim dafa wara gaaw muy champion bo xamanteni na sour ne ki bi beurel mbeur la mo xamanteni performance bi mu nek confiance bi mi am ci bir geew mom moy dar war mais est ce que tafatine dina nek manoeuvre am non mais la la puissance de tafatine et la taille de tafatine est ce que dina nek manoeuvre lolu ci bir geew xam nga balla ngay mbeur la mo xamanteni ni beure kat la beure kat ken ko wax na parce que ballagay comme limay wax rek duguma wax sax ci comme ci état de physique parce que man état de physique damay nangou baye ba nga sumeku may do ko wax ci état de physique mais comme tay ballagay bu ënde doole ju bari indi endurance bu bari ku mënul manipuler ci bir jeu amul parce que mom beure kat la champion la bo xamanteni comme limay koy wax rek boat bi souler bo dag jengi ballagay dafa wara dag jengi fetal jaar bi nak amul benn bennal fetal jaar bo xam tay jaxé tafatine parce que tafatine ballagay mënu ko waru ko mëna baye mu lisib do rek ci bir jeu bëgg bëgg ñi ak mom ballagay du bari sens waaw tafatine nak liko war ci combat moy nim bari boy ña lolou da ngay bok ci likoy arranger ci combat bi parce que ballagay attaquant la attaquant boko attaquer rek toujours day jaxle ci bir day jaxle parce que da ngay déstabiliser li nek ci bopam muy combat bo xamanteni nak ballagay daf ko wara sour bu baakha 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 baax est ce que xex bi arranger na balla
pour donner des coups, il faut se préparer pour recevoir des coups à vous. Non, balagay lan rek la wara moytu ci combat bi manam ci koronté bi. Koronté bi la wara moytu parce que koronté bi bu tafati ñëkke japp ci korbi rek bu jëlé ubitu tafati rek mën na yak lambam. Ba mais ci taxaw xër bi balagay mën na réussir taxaw xër bi parce que taxaw xër bi na waxuma la mu réussir wax lu mëna mu taxaw xër. Kex ben benal bu xexé ben benal du baax ci mom wa bu waru xexé distance itim da waru dugg ci gardu tafa di la waru dugg jaxase ko waru xex fokk non xex bo xamanteni xex bu reglementé la non ko du buru ñew jaxase ko teuf teuf pour mëna gis lim nga xamanteni mom lay def wa dem nek na mbeur mo xamanteni rek bo beure mom ben benal du la arranger parce bo beure mom ben benal da koy ari di gos bu baax fatelikul tabatine bombardier fatelikul tabatine elton mok elton wa moy combat distance boko defal rek wa non combat distance boko abdou diouf boko no xam dal la capit do xam mok abdou diouf du dur ñaari rafal abdou diouf da na loxo bal ko loxo ndey jott mom bu lay plaqué nga japp bu lay plaqué do ko bot parce bu lay plaqué da lay tap waaw da lay tap du may espace ce digënté yaak mom du la may espace da lay daw rek yegg la waaw tank la ni champion bo xamanteni comme limay wax rek ku ci nek dana am avantage ko mbaa bi mbaa di dafa wara souf abdou soule tabat di dafa wara dox wuti ballagay dafa wara dox wuti gal bu tabat bu doxé wuti ballagay rek ci lay gëna gis combat bi ke bu taxawé amuma mu gis ci li nga wax ni digënté Gribordo ak ballagay Gribordo dafa séré won dox ci kaw ballagay di arrière diko xol ci la jëlé coup nga xamné ni tayji ni mo nekkon le coup fatal le coup de la soirée non ballagay ba bu arrière ci lamb rek day nek ci difficulté ballagay toujours avancer lay def rek di réussir limi bëgg def parce que attaquant bu arrière rek day nek ci ay jafé muy champion bo xamanteni kenn dootu ko natable parce que mom bëré kat la badu barugul faté na ballagay bëré katu gën mo tabatin biñu benn côté bobu parce que ballagay mom mo dakk bëré gën parce que mbeur la mo xamanteni li ñi wax ngëp mom la am mais bu gëbé itim bu mu taxaw benn place day bouger parce que bouger mom moy tax parce que badu diggu tabatin ballagay warul jaar fofu non ballagay ci ay flan tabatin la war jaar ba paré nak sourné waji day mbott waaw sa waji bu jappel loxo bi nga xamantene moy loxo cham moñam waaw dalay bu ba da ngay nek ci ay jafé ballagay tabatin ñun ballagay wuru sakante geño tabatin mom mu japp tabatin japp da ballagay tabatin mo gëna gudd ay cër waaw bokku tabatin su jappé dalay xam japp abou non ba do tabatin bu jappé day dajalé waaw te bu dajalé ba pari day fuddu waaw te bu fuddo tabatin xamane mo ko kuy mesurer 2 mètres la 2 mètres bu fuddo 160 kg ba do bu fuddo li ngay déssé ci souf dootul bari jamm du bari ci arène nationale do boba non badou combat la bo xamanteni bu sentu ci lepp mais abou ma ñew tuddi ci ange bi ndax te ballagay gis nga contre performance mo nek dafa deug ci ndam digam ak Gribordo ñew digam ak Boyan mu daanu ci dafa tim réussir ci Boyan réussir ci nga xamni ni mom moy bombardier waye réussir ci nga xamni ni mom moy Oumad Sen ñom ñaar ange wu lamb bi ki wara ñew jël ci revanche ki wara ñew wone ni man contre performance mo nekkon dama ñew bokkat ci lamb ñom ñaar fan la pression bi di uppe kan mo wara ñew ni ci lamb ji man ma soxla ballagay ndax dafa wara ñew taxaw ne man tay ji ne man ma joxe revanche wala ballagay dafa wara ñew ne man dama wara ñew wala sama bop ci lamb dama bok ci lamb est ce que tafatine dafa wara ñew ni man dama ñew jël ci li nga xamni ni mooy sama revanche wala est ce que tay ji ni man dama ñew bëre ko xamni ni tay man ma daan ni ka daan ñep est ce que dama ñew taxaw xaar ko mu mu ñew wara ni ndax mu mo mëna mënu wa xam nga tay mënu daan ko mu sen daan ti nga xamanteni moy Boyan daan bombardier di esprit ci ballagay lool bawol duñ ko bal tafatine bawol te bawol duñ bal lool tafatine tafat ballagay de mënu esprit ci nga xamanteni moy Boyan nga am combat bi nga xamanteni moy combat capital bi nga xamanteni mom nga am ni nga ñew di échouer dim ci tafatine ñu wara effacer li nga djumo non li nga djumo nga effacer kon wa gomit wa geñ way duñ ko bal lool muy combat bo xamanteni ba du enjeu bi dafa bari parce que bul faté na bol yépp dañu wëru ci kanam tafatine diko sotlé ci combat bi xam comprendre nga limay wax de tafatine su daano ci lamb ci moy yak na lu mu defu yépp non ba du tafatine de combat bi ni defé interdit mais da dafa wara nek en l'aise ci combat bi nek en l'aise parce que ni mo wara nek en l'aise ci combat bi moy combat bi mental da koy gagner
combat bi ni comme nima lay wax rek ñew ba ci biir geew naan dañ ma conseiller li lay beure non tabatin tolotul ci lamb fo xamantene ni dañ ko wara conseiller li muy beure ballagay tolotul ci lamb fo xam dañ ko wara conseiller li muy beure ñu la wara moytu lo rek non combat bi waru kër combat bi ko ci moytu lo bu ñew ba ci biir geew day def lu ko neex parce que ay beure kat lañ ay ndaral lañ yo xamni bis mënatu lo dépasser muy combat bu neex bo xamantene comme nimay wax rek comme ñaari ndam ñoo dugg way benn genn bu ci sendu combat bi bu ci sendu mën na ci cornique do ko mu daan combat bi mën na ci cornique do ko mu daan cor bi nak badu bu faata cor bi ñëkënte la ki ñëk japp ci cor bi ñu yaay avantage parce que da ngay fermer côté bi nga xamantene moy sa loxo chamoy ba paré sa loxo ñom bu faata ñom ñaar ñep loxo day jor wa sen loxo day jor jor parce que balla ngay bu la foré ba paré bu lay do day bouger da koy bolé ay rotation loolu defon ba le passé parce que béré kat la légui bu lay bo nga xam tay boko réni ki di do ba paré def rotation boko def boba da ngay gis changement tanki da koy bi après boy béré ci mën na la bañé yépp sen ko ma bé passé non la ko naxé non la ko naxé xex ak mom mais taba dir gis na né ci bu balla ngay daré ba légui ak ama balé bu jéré ci défet contre ama balé gis na né amna maturité ci walu lamb parce que lamb nak mëno ci nek rek di yor mom état d'esprit non defa da ngay mag ci xel muy combat bo xamanteni comme limay wax rek ñaari ndamay dugg way bennay genn muy combat bo xamanteni comme li lamb di nelaw mën nako yé muy combat bu neex bo xamanteni ba comme tay rek damay wax ne rek baye jaay borom alquran dañ koy féliciter bu baaxa baax di ci wo amateuru lamb yépp di wax suñu mbokk internet yi badu 100% découvert tv képp bo xamanteni yaa ngi ci biir lamb do bëgg nga baye émission bi di xel muy waccay lamb parce que émission bo la bo xamanteni ñako sétane wuul da sa ci portane ñu dut ci baram non badu sa buñu waxtane badu waxon na ci magel sek be ki magel sek ko la yobuma far na ngoma yobuma mo dala yobul far ndax kottu ma reuy naul problème ndax sa ci ñu waxtane ci lamb abou su day melni comme si ya ngi sétan lamb di wa mais parce que xam li ñu problème moy pomi dañ ko pratiquer waaw pomi dañ ko pratiquer bu faté pomi ñu nak mom mako du puyde mom mako du zallo wa xam ba fu du boy bambara mom mako du boy bambara xam du sidi bi sa ndaysan moy lolu joxna rek ba du fiamani la mbokk yeen sa rat ci mënu ñak li mo nekkon lu ñu indi lon ci combat bi nga xam ni mo dox ci digënté balla gay ak nga xam ni mom moy Mustapha ci organiser par Al Buraq Events mu doon lamb jo xam ni nak ñu ci bayyi xel bu baaxa baax képp ko xam ni tay ya ngi ci japp di leen bëggé yeen mbokk internet ndax gis nañ abonnement yokk leen di abonné ndax té abonnement bi do fay dara mbokk yi ñu leen di bëggé bu baax mbokk yi jëri ngeen Al Buraq Events Al Buraq Events Al Buraq Events ngi nga nga da ano mag xejati na jeer Al Buraq Events e papa sé en yu fé rozon en gor ma kañota e gar mi refé ngi nga nga da ano mag xejati na jeer xaat mag e papa sé ñu fé rozon en gor ma kañota e gar mi refé ningi nanga gada ano mag kejate na je Al Buraq Events e papa se nyu verzun e ngoma kanyota e gar mi refe at na felange har nyo elaya Al Buraq Events da fi nga dollar ke fe o feta felanga kor nyi manonge la mi Al Buraq Events at na felange har nyo elaya roga fi nga dollar